auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim mbokki YouTube mbokki internet yi mbokki Sénégal mbokki àdduna te nag Tafsir Bassirou Ndiaye tey dafa ñëw rek pour wax ci li nga xamante ne mooy li tubaab di wax système solaire maanaam système solaire moom mooy naaj bi ak asamaan yi maanaam asamaan yi li nga xam ne noonu lañuy windeeloo di wër naaj bi kooku la tubaab bi wax système solaire. ci kaw loolu nag dama ñëw rek pour dëggal itam alxuraan pour wane ne alxuraan kaddu dëgg la te kaddu gu jóge ci yàlla la te alxuraan itam du waxu kese alxuraan dafa ëmb ay secret yoo xamante ne secret yooyu yàlla moo koy woon jaamam. léegi nag su ma ko defee noonu ba pare après incha allah dinaa ko waxaat itam ci tubaab mu gën a leer kon nag système solaire kon ni ñu ko waxee mooy ni ko tubaab bi waxee tubaab bi ne système solaire mooy juróom-ñeenti asamaan yi nga xamante ne dañuy dox di wër naaj bi nee na loolu mooy système solaire. maanaam loolu nag dafa feeñ ci secret bi te lii ak ci alxuraan lañ ko jëlee maanaam ci alxuraan lañ ko jëlee waaye itam ci gént lañ ñu ko wone waxoon naa leen ne comme triangle de Basse sama triangle boobu nga xam ne dama ko wone itam di ma ko wone ci YouTube te triangle boobu mu nekk secret yi nga xamante ne maa ngi ko jël ci livre boobu nga xam ne dama ko bind muy le rêve la mystique et la science ma jukkee ko ci biir ci itam fa laa ko jukkee ci ab gént la boo xam ne rek dañ ma ko woon waaw boobu nag dañ ma ne ci gént bi dañ ma ne woon maanaam li ñuy wax li tubaab bi wax système solaire nee na am na ci alxuraan waaye nag boo demee ci alxuraan nee na da ngay dem ci aaya 285 mais boo demee ci aaya 285 di nga fa fekk li ñuy wax système solaire ñu ne ma nag boo demee ba ca aaya ba nee na da nga koy dagg def ko ñaar nga galan ko ne ko mu ne ñu ne ma boo ko defee rek da ngay gis li ñuy wax système solaire maanaam juróom-ñeenti asamaan yi nga xam ne dañuy dox di wër naaj bi léegi nag ba ma ko defee may ubbi sama li di compter ba ma gis verset bi nga xam ne aaya bi nga xam ne mooy 285 ba ma demee itam aaya ba mu fekk itam te muy nuroog loo xam ne muy nuroog lu mel ni affaire système solaire man tam ma jël ko fa fekk fa bi ma demee dama fa fekk aaya ba ma gis aaya bu ñuy wax samihna wa ataxna boobu nag moom lañ ma junjoon foofu ne ma verset 285 maanaam aaya 285 ci kaamil bi nga xam ne daal moom man laa yoroon laa wax ci kaamil boobu ba ma fa demee ci kaamil bi ma yoroon dama dem ne ba ma fekkee ca verset ba ma demee ca aaya booba 285 ca laa fa fekk aaya bu ñuy wax samihna wa ataxna dañ ma ko newoon nag boo demee ci aaya ba da nga koy dagg ñaar nga galan ko bu ko defee di nga fa fekk système solaire kon nag comme ni tubaab bi wax ne juróom-ñeenti asamaan yi dox di wër naaj bi comme bii mu ngi nii dañuy naan 1 benn ñaar ñett ñeenti juróom benn juróom-ñaar juróom-ñeent ci nekk fii ci digg bi lii mooy naaj bi kon nag voilà tubaab dene 9 planètes tournent le système solaire c'est 9 planètes qui tournent inlassablement autour du soleil donc jant bi moo nekk nii léegi nag nga gis ne asamaan yi ñu ngi nii benn ñaar ñeenti juróom benn juróom-ñaar juróom-ñeent ñuy dox fii di wër naaj bi lii nag boo ko gisee fii xam nga tubaab bi dafa wax juróom-ñeenti asamaan mais nag comme yàlla juróom-ñaar la wax moo nekk fii kii bi mooy 7 mooy moo ne nii juróom-ñaari asamaan yi nga wax juróom-ñaari asamaan yi ñoo ëmb juróom-ñeenti planètes yooyu waaw juróom-ñaari asamaan yi yàlla wax ñoo ëmb juróom-ñeenti planètes yi nga xam ne moom la tubaab bi wax moo nekk noonu ba pare aussi lii aussi mu indiwaat kun soit 7 bi ak 0 bi mooy kun bi maanaam nekkal maanaam ordre bi maanaam commandement bi nga xam ne moom la yàlla joxe te nga xam ne jullit yi malayka yi alayhi salaam ak yonent yi alayhi salaam kaddu boobu moom la ñu dégg di koy jëfee mooy samihna wa ataxna nga gis ne ñoom itam maanaam li ñuy wax kii asamaan yi ñoom itam dañoo dégg di jëfee samihna wa ataxna boobu moom itam mooy li nga xam ne moom la asamaan yi di jëfee ba tax ñoom itam ñu ngi dox ñoom itam di wër naaj bi ci kaw ndigal bi nga xamante ne moom la leen yàlla jox ci baatu kun bi waaw loolu moom laa den woon te mbir mi li tax nga xam ne lii kenn mënul wax ne maanaam lii xalaatu doomu adama parce que boo gisee dañ ma wax ne da ngay dem ci aaya 285 te bi ma demee ci aaya 285 bi ma jëlee lii yëpp ma adat ko yëpp muy poids mystique bi dafa joxe 528
donc mu mel ni donc 5 bi 285 bi 285 bi nga xam ne mooy joxoñu aaya bi da ngay jël 5 bi nekk fii nga indi ko ci kanam mu jox la itam maanaam poids mystique mu jox la poids mystique wu verset bi waaw kon maanaam ñu xam ne maanaam da nga ko adat bi maanaam aaya bi boo ko adadee 528 la maanaam boo jógee nii kii waaw la kii alif la kii ta la kii siin la kii mim la kii hayn la kii nuun la kii alif la kii nuun la kii alif la boo ko jëlee yëpp nga dal di ko kii nga dal di ko adat da lay jox 528 dégg nga kon nga gis ne fii maanaam chiffres yi nga xam ne ñoo composé aaya bi ñoo composé également maanaam kii poids mystique u aaya bi maanaam adadu aaya bi chiffres yi nga xam ne ñoo nekk fii ñoo nekkaat ci adadu verset bi adat bi 5 la 2 8 muy 528 maanaam joxoñu aaya bi 2 la ak 8 ak 5 mu ngi mel ni kon da nga jël 5 bi rek nga indi ko ci kanam fii mu dal di doon 528 kon lii rek moo wane ne lii mbiru yàlla la du loo xam ne rek doomu adama def ko xalaat mu ñu ñëw nag ci nga xam ne njëriñ bi nga xam ne kii lii la am maanaam samihna wa ata'na bi njëriñ bi mu am maanaam foo ko nag jéggi na dayo ci kantanu yàlla kon lii nit mën na koo jëfandikoo ci baatin dal di ci régler lu bëree bëri incha allah parce que lii secret la bu doy waar. Chers internautes, je viens aujourd'hui parler du système solaire. Alors le système solaire, ça je l'ai pris, on me l'a enseigné donc dans un rêve, et je dis que ce secret, de même que le triangle de base que vous avez déjà vu dans YouTube, tout cela, je les ai pris dans mon livre que j'ai écrit, et ce livre qui est intitulé « Le rêve, la mystique et la science ». Donc ce sont des secrets qu'on m'a donné à travers le rêve, donc j'ai à chaque fois essayé donc, de publier pour montrer aux croyants et aux non-croyants que le Coran est une vérité et que le Coran est une émanation divine. Et le Coran est une émanation divine donc, qui a été donc transmis à l'ange Gabriel, qui à son tour l'a transmis au prophète Mohammed. Donc ici, il n'y a pas de combine, il n'y a pas de tricherie, il n'y a pas d'invention humaine, donc tout vient de Dieu. Alors c'est dans un rêve, on m'a dit que le système solaire se trouve dans une sourate du Coran. Et on m'a dit qu'il faut aller voir dans le livre dont tu possèdes, c'est-à-dire le Coran dont tu possèdes, tu vas voir au niveau du verset 285, on m'a dit que tu trouveras là-bas le verset qui traite du système solaire. Et quand tu prendras ce verset, tu vas le diviser en deux et tu vas le croiser. Et comme ça, maintenant, tu auras le système solaire. Puisque le système solaire, ce qu'on a dit, par exemple, la science a dit que le système solaire, c'est 9 planètes qui tournent inlassablement autour du Soleil. Alors maintenant, les planètes, ici, nous avons ici, il y a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ça, c'est le Soleil. Vous voyez. Donc, nous avons ici les 9 planètes qui tournent autour du Soleil. Et quand je suis arrivé, donc, quand j'ai retrouvé donc ce verset 285, j'ai trouvé là-bas le verset Samihna wa Ata'na. C'est donc ce Samihna wa Ata'na que j'ai divisé en deux et que j'ai croisé. Alors maintenant, quand je l'ai fait, j'ai trouvé ici 9 planètes. Et ici, au centre, ici, j'ai le Soleil. Vous avez ici le Soleil ici. Donc ici, le 7 là, vient ici simplement montrer que ce que ici on appelle, par exemple, ce que la science appelle ici les 9 planètes, ces 9 planètes sont donc englobées par les 7 cieux. Et si vous prenez également le 7 plus ce 0 là qui représente le soleil, vous avez le kun. Et ça veut dire que le samihna wa atahna là, c'est le verbe divin. Et c'est qu'à travers le verbe divin qui a établi le commandement. Et ce commandement qui a été suivi par les croyants, et qui a été donc le commandement qui a été suivi par les croyants, par les anges et par les prophètes, ce même commandement a été suivi par ces planètes pour faire ce mouvement de rotation autour du soleil par le kun, par le verbe soit. Donc le verbe soit. Donc c'est ça le commandement. Hein, c'est ça donc le commandement. Alors, puisqu'on m'avait dit que si vous allez là-bas, au niveau du verset 285, c'est là où vous allez trouver donc le système solaire. Quand je suis venu, j'ai trouvé là-bas le verset Samihna wa Atahna.
Alors, Samihna wa Atahna, qui se trouve donc au niveau 200, qui correspond au verset 285 dans mon livre. Quand j'ai fait maintenant le calcul de toutes ces lettres, j'ai trouvé un poids mystique de 528. Regardez bien, ça c'est le poids mystique de 528 de Samihna wa Atahna. Et ici nous avons un verset qui fait 285. Alors maintenant, si vous regardez bien, ces chiffres-là donc correspondent au même chiffre du poids mystique. Et cela revient à dire ici tout simplement que c'est ça le 5 de 285 qu'on a transposé devant pour avoir 528 qui est égal au poids mystique de ce verset. Donc ça veut dire que ici, rien n'a été inventé ici. Tout cela donc, ça vient donc du Seigneur et qui montre également que le Coran est une émanation divine et que ce que les gens disent, ceux qui sont donc les ennemis de l'islam qui disent que le Coran est une invention humaine, donc tout ça c'est faux, puisque vous allez ici, à travers vraiment ce secret, cela montre carrément que le Coran n'est pas seulement parole, n'est pas seulement ce qui est visible, mais également il est ce qui est caché, il est une émanation divine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.